xam nga li ngeen di dégg yëpp ci réew mi coow li ngeen di gis yëpp Macky Sall la nekk ci ginnaaw te man lu nit mën a wax man nga maa nangul ni du ma wax ak bakkan te lépp lu may wax dama ciy seet yàlla seet ci sama bàmmeel gis nga dafa am benn groupe WhatsApp boo xam ne Macky Sall ubbi na ko waaw groupe WhatsApp bi Macky Sall la ngi ci biir Karim Wade ngi ci biir ñaar Idrissa Seck ngi ci biir waaw retrouvailles waaw famille libérale am na nag kenn am na yeneen kilifa yu nekk ci biir mais ñooñu du ma leen tuddagul parce que tudd leen jotagul benn objectif kese lañ am ñoom muy ban nan la ñuy fexe ba mandat wu Bassirou Diomaye Faye bi du yegg est-ce que dégg nga wax bi loolu nag man jot naa information bi parce que man dafa am lu ma dama gëm ne réew ku ci nekk li ëpp solo mooy bokk ci coow li xam coow li dëgg la te boo xeexee ba fal nit da ngaa war a xeex ba kenn du ko fakkatal te Macky Sall ñëpp xam nañ ni ba léegi nii système bi daf koo téye ba système bi téye ko mooy nga yor alal Sénégal yi ñi ëpp ci Sénégal yi dañoo am complexe ci alal te ëpp boo nekkee ci di opposé wu yor alal li nga mën a yàq mu ëpp fuuf boo yoree pouvoir yor alal te ñoom ñett ñii ma lay wax nii dafa exemple boo xam ni Sénégal yi bàyyiwuñ ci xel Karim Wade lu tax duggul ci gouvernement bi Macky Sall moo ko ci teree dugg dafa accompagner dernière minute PDS loo mën a wax appareil la dafa ñëw accompagner deful comme ni Bougane def ni day xaar deuxième tour kooku intention bu noble la woon Sénégal yëpp rafetlu ko ñu war a teg gouvernement gisoo benn élément wu PDS ci biir gouvernement bi parce que Macky Sall moo leen gëmloo ni bu ngeen duggee ci gouvernement bi buy échec yéen da ngeen di ànd ak moom échec ñoom benn yéene rek lañ am nee nañ ñuy def retrouvailles famille libérale loolu kenn terewu leen ko am nañ ci droit waaye nañ ko teg selon li ñuy tuddee les lois mais créer chaos ci réew mi pour gëmloo àdduna ni te loolu li ci garaaw mooy certains pays occidentaux yi dañ leen ciy jàppale ñooñu xam nga li ñu bëgg def dëgg xam nga ñoom fi mu ne li ñu bëgg a def mooy tardeel gouvernement ba du liggéey maanaam fexe ba xam nga boo xoolee allure bi Diomaye di daw fi ne dafa gaaw boo seetloo réforme yi mu ngi avancé sénégalais yaa ngi apprécier li comme amatuñ élément de langage benn stratégie moo leen deseet mooy nan la ñuy fexe ba tardeel waa ji ba 5 ans yi moom du fi def dara complot boobu nag Macky Sall mu ngi ci biir Idrissa Seck boobu ba léegi da nga ko dégg mu ngi ci groupe WhatsApp bi Idi mel mi ngay dégg te bu fekkee ni nekku ci na génn ni nekku ci te man miy wax ak moom am naa information ci réew mi laa dëkk parce que réew mi li ëpp solo mooy am information bu nit ñi di nelaw demal wuti information ku bëgg a téye nguur da ngay fexe ba am information Karim Wade bu dee nekkul ci groupe WhatsApp bi na génn ni nekku ci Moustapha Niasse ñu ngi ko ciy tudd ni mu ngi ci groupe bi waaye maa ngi ciy gëstu leeragul bu ci nekkee dinaa toogaat fii wax leen ko waaye bu Macky waaw Macky moom leer na mu ngi ci groupe WhatsApp bi Idrissa Seck mu ngi ci Karim Wade mu ngi ci ñoom ñett daal ñoo ngi ci groupe ba manipulation yi ngeen di gis yépp nag ci réew mi mais intérêt wu Karim ci loolu laa bëgg a xam waaw ak ki créé groupe bi Idrissa mën nañoo jàpp ne beñe dugub bi mën na ko merloo ba tey digéré ko bàyyeeku ko le président Macky Sall mën nañ ne ni mu fi jógee it neexu ko dóor yee metti te am na yenn yoo xam ne mënagu koo baal Ousmane Sonko parce que dafay jàpp ne yu bëri Ousmane Sonko tax mais Karim waaw mais Karim mën nañ koo manipuler Karim mais Karim bu dee nit la warul nangu Macky Sall di ko manipuler koo xam ne sa bàyyee ko def lim doon yëpp mu xëy toroxal sa baay jàpp la yow tëj la ci kaso bi exilé la génne la réew mi gëmloo woon ni la dalay def candidat dem ba dernière minute ñu kompaloo la nekkoo candidat yow nga dem dernière minute Karim jël yàlla dimbali ko mu bokkaat ci jeu bi parce que PDS loo mën a wax ci manipulation rek lañ nekkoon mais dernière minute loo mën a wax ñëwaat nañ ci jeu bi parce que le fait que configuration politique bi am PDS ñëwaat ci ñëw jël position ànd ak Bassirou ba changement am bokkoon nañ ba pare kon kay logique bi mooy dañoo waroon a ànd ak ñoom gouverner waaye li tax ñu resté toog di xaar mooy Macky moo def ci seen bopp ni au lieu booy bi nañ ko saboter parce que ñoo ko ëpp réseau ci àdduna bi te ñoo ko ëpp xaalis
léegi nag loolu baax na waa Pastef xam ko am na ci ñu ko xam yaa ngi dégg ñu xam ni Macky Sall li ngay gis Assemblée nationale lépp ñu naan dañuy dugali loi ak dañuy génne loi. kon yow da ngaa bokk ci ñi d'accord ni assemblée bi dañ ko war a tas. non man loolu wax naa ko assemblée bi warul mérité wul exister assemblée boo xam ne ci complot lañ ko tabaxee. jël liste boo xam ni Sénégalais yi amoon nañ ci yaakaar. nga def complot ak ay juges ba génne ka ca ëppoon solo di président Ousmane Sonko. yaa ngi dégg assemblée boobu bis bu rafet lay xaar. yaa ngi dégg bis bu rafet lay xaar te Amadou Ba bu ngeen seetloo démb wax na ko. ni li leen tax a jóg rek lenn la mooy tardeel nguur gi tardeel le gouvernement. pour ñu bañ a avancer. te complot yooyu yëpp ñii ma la wax ni ñu ngi ci biir. te bu dee nekkuñu ci nañ génn am courage wax ni nekkuñu ci Idriss Seck da jàpp naa ni. réew mi jiwu ko loolu. jiwu ko loolu de parce que réew mi nag loo mën a wax ñi ko changé mooy sénégalais yi 54% yi. du appareil Pastef kese. Imam bëgg naa jeexal de. mais da nga dafay exclusivité boo xamante ne. waaw dafay intéressé Sénégal. exclusivité parce que bëggoon nañoo xam. waaw lan moo wundu coow lii. jëm ci déclaration de politique générale képp. Pape Ousmane ndax yow cette opposition qui est devenue aphone maanaam ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci élection yi ba pare ay temps ñu àndoon ak Ousmane Sonko léeg-léeg seen diggante neexatul. tey ñu jékki-jékki rek ñoom ñëpp daal di noppi mel ni li xew ci réew mi intéressé wu leen. mën nañ leen a xaar ñu bokk ci groupe question bi nga laaj ni xam nga gars yi amatuñu fitu xeex ak Ousmane Sonko ci kaw. léegi xeexu suuf la ñuy def ak batale. xeex bi léegi dañ ciy wut ay interlocuteur boo seetloo parti yu mag yëpp ñi ko porté ñu ci bari dañoo toog jàpp seen jàmbur. mais dañuy jaar ci voie presse. ñu ñuy tuddee certains journalistes. du ñëpp wala certains chroniqueurs. boo seetloo ki nga xam ni moo gën a sonal nguur gi tey. ci sabotage ab journaliste la muy Madiambal Diagne lépp lu mu def réeróowu jeeg Macky Sall yaa ngi dégg. bu dee ni yow xam nga ni Amadou Mame Diop lii muy def nii saboté la gën a nuru te bu neexul bu naqari woon Macky Sall suba mu dakk parce que Macky Sall muy nit koo xam ne même boo nee li wolof naan du ma topp diw boo ko déggee fa ngeen jëm moo soriwul parce que loo mën a wax li mu def lépp lu bon ci réew mi bi muy dem gars yi jox nañ ko avion mu dem ci jàmm. waaye la mu bëgg nag la mu bëgg. la Ousmane Sonko dul def Diomaye du ko def mooy toog à distance di leen manipuler loolu na xam ni mënu ko am ci réew man li ma dégg ci sa wax ji dafa bëri ba ci opération de déguerpissement yi nga xam ni moo fi amoon. mën nañ cee xaar ñeneen ñi nga xam ni ñoom dañoo noppi jàpp seen njàmbur. non xam nga foofu damay ñu nekk ci biir groupe bi. damay profité mën naa ci lim Khalifa Sall. damay profité d'abord nuyu marchand ambulant yi. ak cag-cag yi nga xam ni ñoo yor moto yi nekk ci koñ yi. di nit ñoo xam ni réew mi jamono bi ñu ko bëggee jaay dañoo bokkoon ci ñi taxaw ni réew mi kenn du ko jaay. tigi dañoo am mérite sénégalais yi war leen a delloo njukkal kon képp kuy marchand ambulant maa ngi dalal sa xel di la rassurer que ni régime bi ñëwul pour di marginaliser benn marchand ambulant. li nga xam ni moom la président Ousmane Sonko wax te mu nekk lu leer te nekk lu logique. mooy voie publique boo xam ne ni dañ koo tabax. tali ab tali boo xam pour oto yi la foofu voie publique la kenn du fa jaay. d'accord waaye nag amaa yow mi nga xam ne am maire nga boo xam ni marchand ambulant yi ànduñoo ak yow fësal seen ñàkk ànd ak yow tax nga ni xaaral ma profité ci jël leen dóor leen ci kaw régime bi. pour élection législative yi di ñëw ñu mere Ousmane Sonko bañ ko woteel. d'accord manipulation boobu lañ wax ni du jàll.